ñu tegal la way wi. effectivement mais sànq El Hadj yaa ngi doon wax way bi mu way Youssou Ndour. waaw gis nga vidéo bi déjà elle est devenue virale. démb ci wala ci bët ki démb depuis bi ñu ko dugalee ci réseau yi témoignage bi nga xam ne def na ko ci Aïda Samb mais surtout ci album bu bees bi je pense mën nañu ko tegal téléspectateurs yi ñëwaat. ko Aïda album bi déglu naa ko macha allah bu ma jëlalee mbokk gi ak ànd bi ci wàllu way rek macha allah ñëpp nee nañu d'accord yàlla na nga jig succès album bi ni ko nit ñi jëlee et puis ci li nga jëm muy sa spectacle yeeg yàlla jàppale la. Aïda nag kii nag futur musique sénégalaise bu gisee ku mel ni seen xel war na dal kon nag moi je suis très content de la performance. voilà donc am reconnaissance de ses pairs. Qu'est-ce que ça te fait wax nga sànq ci Youssou mais tey du Youssou rek bi album bi di doog a génn dalinkoor bi maa ngi koy déglu toog ak Viviane. c'est-à-dire Viviane ki ma fee Aïda li ma neex ci moom lu mu woy sentiment la. c'est-à-dire du Youssou Ndour kese du Viviane kese mais tey ndaanaan yi nga xamante ni peut-être ñoo la mag ñoo la ci jiitu ñëpp a d'accord. parce que man damay ñëw tuuti si Viviane moom sama sœur la moom dama ko bëgg. loolu man nëbbu ma ko laax ma ko c'est ma sœur. et je pense que ne lu ma wan la man dama ko bëgg. ni may sentir ay wayam. je pense que moom aussi. noonu lay sentir c'est ce qu'elle m'a dit ay sentiments te moom mooy sama invité d'honneur ci soirée bi. le 3 bi. moom mooy sama invité d'honneur ci soirée bi. su ma ñëwaat ci Youssou. man comme par exemple le morceau. Laalia waaw bi mu paree. ma ko automatiquement dama ko envoyé Youssou. ci saa si waaw ma ne ko déglu nga wax ma sa xalaat. comme moom tout le temps daf ma doon pousser à ce que may def traditionnel. moom loolu rek la bëgg moom bu sañoon du ma way leneen lu dul musique traditionnelle. wax dëgg yàlla moom loolu rek la bëgg may way. léegi ma yónnee ko mu déglu ko. mu jël temps wu déglu ko après bi mu ko dégloo ndeysaan. mu apprécier ne ma mais il faut faire d'autres comme ça. comprendre nga. donc moom. daf ma naan sax su may def dara. bu ma defee dara naa ko indil. moom mu déglu. comme ça au moins mu xool. joxe xalaatam mu déglu te loolu aussi c'est important. man mënuma ko fay. parce que tey 10 ans ma nekk Super Étoile. donc 12 ans. 12 ans Super Étoile. depuis 2010. du benn fan du ñaari fan. te depuis boobu benn bët bi ma doon xoolee. ba tey moom la may xoolee mooy bëtu yow sama mbokk nga. ak bëtu. sama dag may liggéeyal. donc ma ko ciy sant di ko si gërëm. wax dëgg yàllaam. di ko wax man aw ma fayam. parce que tey def na ci man lu bëri. lu bëri. loo xam ne ma koy incarné est-ce que xalaatoon nga te defe naa def question boobu tout le temps dama la koy laaj. di nga dem ba jamono dox ba nga toll ni nga toll ci réew mi mag ñi nangul la. est-ce que xalaatoon nga ni di nga dem ba toll nii nga toll ci ay woy par exemple. mais Pape xoolal da ngay xool rek man samay début da ngay xam ne yàlla dafa tracé woon sama parce que bi may aw Kiné Lam. boobu j'avais même pas 15 ans. xale bu ndaw. j'avais pas 15 ans. bi may rejoindre aussi Super Étoile. boobu tamit xale laa woon. donc dama teel a ñëw si mag yi. donc ñoom gisoon nañ ne am na dara lu nekk si man. comme li ma tonton Pape Omar Ngom doon wax daf ma daan wax ne li nekk si yow sax nit ñi découvrir guñ ko. parce que xam nga man je suis un peu crispée timidité boobu noonu. xam nga daf may bloqué si lu bëri. mais damay ñaan yàlla rek sénégalais yi nañ ma.